asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki BF Info ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen ñaan ngeen di wéy di abonné ci site bi di BF Info tey nag BF Info daf leen dikkee waxtaan woo xam ni dafa jëm ci mbokk nan la war a dimbalee mbokkam surtout ma jamono bii ñu toll ak tolluwaayu jamono ñu mun naq rek tawat jii fi du ñuy ñaan yàlla tamit yàlla jëlee ci àdduna bi yëpp tey ñu indi leen waxtaan woo xam ne nii dimbalante nan la war a demee ak mbokk yi tamit seen biir nan lañ war a dimbalantee ñu jëlee waxtaan bi fële ci groupe bale di groupe waa Fayen à travers groupe boobu lañ jëlee waxtaan bi di gërëm bu baax a baax Mama Faye mi nga xam ne ni moom moo ñu proposé lii Mama ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di la gërëm di gërëm seen askan bi yëpp famille bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm kon mbokk yi waxtaan bu am solo la am naa yaakaar ne buñ ko tegee àdduna dinañ ci jariñu ñu dem déglu ji waxtaan bi incha allah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad yal na ko jàmm jëkkënd mujje ko ànd ak jàmm yal na ko jàmm yeggale. thème bi moom macha allah waaye dafa am ñaar yu wuute dafay di ñaar yu wuute mbokk ak jikko du ñu benn mbokk yàlla moo ko tànnal boppam boole ko waan tasimu bi abdillahi jami'an wala tafarraqu kon donc mbokk yàlla ku téyel boppam ku téye mu téye la ku ko dog mu dog la waaye jikko moom jikko nag borom bu manduwut loo ko jox muut feneen fu mu ko dugal yonent bi daf ñu ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam danañ la dénk sax doo xam luñ la dénk lu dul ne borom da ko soxla waat kon donc mbokk ak jikko bokkuñu. jamono bi ñu nekk nii lépp lu fi tas mbokk moo ko tas lépp lu fi defar aussi mbokk moo ko defar parce que dañuy imaginer sa mbokk moo lay sañ a def loo xamante ne am na ñoo xamante ne duñu maanaam duñu sañ a dem ci yoon déclaré wala sañ a dem ci yoon soo ko defee àdduna mbamb la xam ne sa mbokk la te pourtant ñoom ngay yónnee comme ni nga ko waxee sànq ñoom ngay nekk fu sori di leen jox sa xaalis pour ñu defaral la investir la quelque chose ñooy jël loolu noonu transféré ko jëmale ko seen bopp wala ñu yàqal la ko ba yow soo ñëwee doo bëgg lu dul teg leen ci yoon te alors que soo ko defee ñu la société bi ŋàññi la société da lay ŋàññi parce que da naan dafa bon parce que dafa lii alors que yow xamuñu woon yow lan nga doon daj au finish yow lan nga doon daj foofu fa nga nekkoon di daan sa doole di xëy di dee wàcc di dee def fay et tout ñu ñëw defal la loolu lépp sànni la ko nii mbokk tamit moo lay defal lu gën a neex loolu la gën a neex sa àdduna mbokk moo la parce que mbokk moo lay jël gis la nga jox ko sa xaalis aussi mu defaral la ba mu baax nga ñëw kontaan lool mu defaral la sa lépp ba lépp impact soo ñëwee soo gisee da ngay am contentement ba su benn yoon a dee da nga naan samay mbokk man ñu baax lañ des fois nga dal ci mbokk yoo xamante ne tamit contraire ba lay doon mbokk daal lu ma mën a wax et tout moom moo la mën a def moom moo la mën a defaral ba nga toog am base bu baax moo la mën a yàqal ba nga am tamit des mauvaises choses wala déception. nit ki la wóolu ba dénk la da ngaa war a am ngor ba sàmmal ko alalam waroo koo yàqal waaw parce que demul ca mbedd ma joxul ma sàmb joxul ma demb yow mi mu bokkal yow la jox ni la teel ma kon danga ko war a teel sàmmal ko alalam waroo koo yàqal àddina bii nag bari na ci lool fuy mel noonu nit dafa war a bëgg mbokkam am sa ngor sàmm sa ngor ba ni man nii kat kii sama mbokk la yëkkati na alalam ba wóolu ma ba jox ma alalam kon dinaa sàmm alalam ba jàppale ko ba yàlla bu ma ci am gàcce nit noonu la war a def mbokkam nit dafa war a jàppale mbokkam te yow mi nga xamante ni moom la dénk alalam dangaa war a gëm sa bopp ba am ngor ba lim la sant nii la defal ma lii nga defal ko ci bañ a lekk alalam loolu la. ndax damay dégg ñu ne dimbali sa mbokk dama daan toog sama maam moo ma yar ñu ne mag ñu njëkk ñi bu ñu musaan toog bu guddi jot ku ciy dimbali nit ki di nga dimbali ki nga dëkkal jàkkaarloo kër mën nga koo dimbali ci wàllu dund ak lu mu mën a doon waaye du xam ni sax yow yaa ko jox ndax da ngay bàyyi ba suuf sedd guy bu dee dugub nga am nga natt bu dee ceeb nga am nga natt bu dee suukar wala lépp loo ko mën a dimbalee bàyyi ba suuf sedd guy nga xam ne kenn du la gis doo gis kenn nga dem teg ko ci buntam ndànk bu bët setee bu tijjee
yem ci xam ni lii kat ndimbal mu fa ñëw la. waaye tey damaa gis nit ñi bu ñuy dimbali doomu aadama yi dañuy wane ne maa def lii maa joxe lii ba tax na nit dina ñàkk alalam ju bari tey dina ñàkk ay millions yu bari du ci am yàlla du ci am yonent bi ndax boo xoolee tey jii man de damay seetaan télé bii damay gis nit ñi di dem ay concert di yéeg ci kaw scène bi di fecc di baatare man xam nga lan laa xalaat foofu barke yent yàlla moo xam ne damay xalaat ne man di ji alal bi mu ko yàlla mayoon dama ci dimbali néew di doole yi wala ma tabax ci jàkka jaami yàlla yi di ci julli di ci jaamu yàlla sama borom subhanahu wa taala waaye nag xel moo uute parce que ñiy def loolu seen xel moo toll foofu kon nañu gën di jàppalante di gën di dimbalante bu kenn dencal kenn lenn loo yor bu ko sa morom soxlaa na nga ko jox mbaa bala mu ko soxla boo ko xoolee xam ne kii kat mi ngi ci situation dimbali ko te yàlla tax te bañ caa sàkku am ngërëm man de jigéen laa de xaw ma dara nag waaye lu ma sañoon lépp lu ma seq ak nit ci wàllu teraanga bul ma sax gërëm ñaanal ma rek ndax mooy li may jariñ kon yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla nañu yàlla may dégg ak topp thème bi moom macha allah am na solo. waaw Samba man li may participer ci débat bi mooy vraiment c'est intéressant di wax ni ay mbokk dañuy bokk bu ñee bokk mbokk moo tax lu dagg lu nekk moroom ma lay fekki man dama am loo xamante ne nii mbokk daf ma ko jàngal du luñ ma nettali lu ma fekkee la damay àndoo suma xarit jabaram jubóowul ay mbokkam mu bàyyi ay mbokkam ànd ak jabar ji li yàlla di def 2 weer lañ ci teg moo jabar ji ay problème am ci diggante bi ñu tàggoo jabar ji ko ñaan baat indi ko problème yu bari mu may ko baat mu ko mayee baat jamono jooju ay mbokkam rek la gis ña mu bàyyi woon rek la gis ma jàngay fa ni nit ki mënul am lu ëpp mbokkam te lu dul mbokk moo ko gën te ku fi bàyyi sa mbokk ku ne nit a ngi téye ay mbokkam di wax ni ay mbokk dañuy dimbalante yaa rek tax nit ki boo nekkee ci famille nga xam ni kat yow yàlla mënoo na la da ngay gis ñu mënoon nga dimbalante yaa rek tax kon daal loolu laa xam ci mbokk loolu daal laay participer ci débat bi vraiment. dama yaakaar dimbalu mbokk premièrement xol bu ànd sutura ak sagal sa moroom sa nawle dimbalu mbokk bari na sa moroom mu feebar nga tane ko ci ordonnance nga dimbali ko loolu dimbalu mbokk la sa moroom mu xëy amul dépense nga dimbali ko ci loolu dimbal la ci mbokk jàppalante dimbalu mbokk la yow mi tane bañ ko yemale ci sa bopp seet ñi ca bokk nga boole leen ca loolu lépp ci ndimbalu mbokk la ndimbalu mbokk bari na ay façon mën ngaa nekk ak sa mbokk mu nekk ci biir kër yorul nga tane ko même bu fekkee 2 téeméer yi yaa ko moom sax te nga tane ko séddoo koog moom wala nga xañ sa bopp jox ko loolu lépp ci ndimbalu mbokk la bokk dimbalu mbokk mën naa nekk ci nga nekk ak sa nawle doomam feebar nga dimbali ko loolu lépp ci ndimbalu mbokk la social ci ndimbalu mbokk la am investissement ci sa biir mbokk ndimbalu mbokk la yaatane investir ku ne jàpp ca ba jàppale sa morom jàppalante ba képp ba famille bi ñépp stable loolu lépp ci ndimbalu mbokk la. loolu ca maam yàlla woon yàgg na fi ndax seeni maam li leen tax a ànd ba feeñ tey ci jàppanteeg dimbale la ku ci mës a tane sa morom dimbale nga ko ku ci mës a boo déggee kër famille ka man dafay jël famille ba boole ñëpp téye li leen jàppale ba ñëpp màgg bu ñëpp màggee moo waral kër famille yii ngay gis kii mag daa nekk ci kër gi sanc kër gi féetewoo kër gi ku ne ci biir kër gi mu jàpp la dimbale la yor la ci biir kër gi ci wërsëgam di ko yàlla jox ba nga màgg tey ba ëllëg ba mënal sa bopp tubaar fakal la jël wërsëg woowee kon war ngaa jàppale yow it keneen ku mel ni yow coono du fa am ba kër ngeen di màgget loolu la yàlla santaane dimbale sa mbokk dimbale sa bopp la jàpp sa mbokk jàpp sa bopp la te boo jàppee sa mbokk dimbale sa mbokk jàmbur bu la gis boo la gis na la ñu ne
dina xam ne kii jàmbur ñee koy wax sax ñooy jëkk ne ah diw de wax dëgg yàlla baax na ñun ndax mbokk yaa ko wax ñu ne waaw waaw. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di tàggu foofu kon ba beneen yoon mbokk yi intervenir yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm di leen sant BF Info tey loolu la leen indiloon di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.